diabète di suukar bu lan la suukar yi yéeg wala mu wàcc waaw soo bëggee wuti garab bi da ngay bàyyi ba jant bi wàcc ok ah waaw soo ko bëggee wàcce da ngay bàyyi ban jant bi wàcc ok waxtu nit ñi ne ci xadarat yu ma balaanu wasifa yi nga maasaloo kilis bi mooy garab yoo war a ut ju ne am na risque ngeer gi sax ci ay wel mooy portam jarta nga koy jënd ji doomu ngi gis bi ndox nga koy jënd ji ak jat mais est-ce que ñoom ñaar doog ñoo war a dem ak rendu mbante maara mais rendu mbante maara bi saw gileem nga koy jënd ji gileem ñoom ñett laa la wax doy na ci wàllu jabet bépp li xeetu feebaru deret bu mën a nekk bu ko fekkee segg ko ci kàttan yàlla waaye am na beneen pàcc boo xam ne yàlla natt ñu dem ba am sax góom boobaa doo laal mbante maara yi doom bi ngay jëfandikoo ak ngeer bi sax ci wel boole ko ak nefere mbaam ngonk wal ko cuuraay mu nga fekk mu gëmm ci kàttan yàlla moo tax bépp góomu roobaale sa kërëm mbaam dong la mu leneen moo tax ñu yàlla nat sax ñu am góom bu tëx a wér la du jóg jox naa leen secret boobu noonu nan na fekk rek si mbaam bu mbaam ngonk fu mu dee ñu tibb suuf si rek seen loxo càmmooñ def ko ci soow wala pot raxase ko góom bi ba xool fa lay gëmmee ba faw dërul wuti sax garab yu bari donc moo tax ma ne la boo ko utee ci côté wàllu jabet du taxaw ci kàttanu suñu borom bépp feebaru deret mais yëmul rek ci jabet même asthme bii ma lay wax nii mais sa këram doomu ngi gis bi la